nationale Abdoulaye Ndiaye salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay dalal jàmm ñu ngi nuyu Mouhamed Alimou Ba. Abdoulaye Ndiaye mbokk nga ci CONIPAS du conseil national interprofessionnel de la pêche artisanale ñi nappum cosaan ci réew mi ak gaal yeeg looco yeeg xeet googa waaye itam yow yaay secrétaire général beneen mbootaay bu ñuy wax CONAPED coalition nationale pour une pêche durable di ñoo xam ne leen tax a jóg mooy fexe ba napp gi aw yoon ba géej gi du yàqu. noo gisee bala ñoo sori ministre pêche bu bees bi ministre bi ñu dénk napp gu bees gi soxna si démb siiwal na limub bateau yi ne ci géej gi di napp ci géeju Sénégal gi te ñu may lañ ci sañ-sañ am autorisation am na yu réew meeg yu biti réew yéen nan ngeen ni réagiré ci loola ñu siiwal loola. jërëjëf maa ngi nuyu ñëpp di sant aussi ministre bi par rapport ak loolu mu leeral lu tax ñu koy sant moo di ne kuréel yi nga xam ne dañu bokk ci biir CONAPED bëri na ci ñoo xam ne bindoon nañ ministre yi fi jaar depuis 2020 ñu wax leen listing des navires autorisés à pêcher au Sénégal dafa war a nekk lu ñëpp xam mais nag de 2020 ba tey ñu sommes en 2024 ministre yi fi jaar amul kenn koo xam ne. jamonoy Alioune Ndoye. donc jamonoy Alioune Ndoye comme jamonoy Pape Sagna Mbaye. amul kenn si ñoom koo xam ne nangu woon nga ñu wan listing boobu. xanaa daa am lu ñu ci doon nëbb. waaw loolu nag mooy liggéey bi ñu war a def xam nga tey jii ñu publier listing bi mu ne am avis bu ko publier am na beneen jàngat boo xam ne ñun kuréel yi bokk si biir CONAPED war nañ ko def si biir listing boobu kon bu ñu wéetee ñun suñu biir dinañ xool listing bi. jàngat ka càmbar ka benn par benn ba xam bateau yu ñu bind foofu ndax yu fi war a nekk la wala yu fi warul nekk. waaye li ñu ne bateau yi ne fii ci réew mi te am kayitu napp itam bëri na de 130 nangam loolu bëriwuta. waaw téeméer ak fanweer ak juróom-ñeent. moom la kayit gi wane. bu dee bateau yu jóge bitim réew matuñ ñaar fukk. foog naa waaw te comme que accord de pêche union européenne mi ngi si biir te xam nañ ne si accord boobu bateau ya fa nekk ëppoon na ñeen fukk. waaw donc bu ñu waxee ne téeméeri bateau ak juróom fukk ak benn ñoo nekk lépp si bateau yi nga xam ne ñooy napp Sénégal si période bi kayit gi di génn c'est vrai que nag que préciser na ministre bi ne ñi nga xam ne dañu nekk en instance de renouvellement boolewuñ leen ci wàññi bi donc loolu aussi préciser nañ ko quand même si avis bi. est-ce que bi nga xoolee liste bi déjà jot nga gis loo xamante ni surprendre na la ci lu nga xamoon ci yëf yi est-ce que sentir nga ni peut-être am na lan nga sentir bi nga gisee liste bi déjà est-ce que am na lu la surprendre ci liste bi. waaw xam nga liggéey boobu liggéeyu kuréel yi la kuréel yi après ñoom ñoo war a daje ñu càmbar ko benn par benn mais li wér moo di ne dafa am ay navires yoo xam ne dugal nañ leen ci pêcherie sénégalaise en 2020 2019 ak 2018 te ni ñu leen dugalee jaaruwul bu dee nag bateau yooyu ñu nga fa. mooy bateau chinois yoo xamante ni daanaka dañuy wuti autorisation Sénégal battant pavillon Sénégal lëkkaloo ak sénégalais jàppee seen bopp ay sénégalais alors qu'en réalité du ñu ay sénégalais. ay étrangers. liste bi boo ko jëlee ñun ñëpp gis nañ ko am na si turu bateau yoo xam ne da ngay gis ñu teg turu sénégalais teg beneen turu koo xam ne beneen xeet bu dëkk feneen la parce que ñun dañuy bañ a stigmatiser du ñu wax ne dëkk sàngam mais am na bateau yoo xam ne boo leen liiree di nga gis mu am turu sénégalais en tout cas bëri na ci lu ñu leen di kii. waaw mais li wér moo di ne ñun li ñu war mooy ñu leeral ñi nga xam ne tey ñooy jiite lan moo tax ñu war leen leeral mooy dañu wax benn slogan jubbanti jubal liste bi bu dee dafa am lu ñu war a jubbanti dinañ leen ko leeral ba ne leen liste bi am na nangam ak nangam ak nangam lu ñu war a jubbanti la parce que bu nekkee dañu ne slogan la slogan jëf moo koy wëral. est-ce que loolu dina yomb su fekkee ni yéen tamit yéenay dem quelque part lëkkaloo avec ces bateaux yoo xamante ni daanaka feneen la ñuy jógee yombale leen yëf yi mel ni luy camoufler un peu de fraude. bu dee ay sénégalais ñoo koy def. parce que bu nekkee bateau bi pour mu am licence il faut que mu doon bateau bi société bi kay moom appartenir à 51% sénégalais. mais bu nekkee dafa appartenir à 51% sénégalais bateau benn carte d'identité lay am adduna bi yëpp nag bateau du am ñaari carte d'identité bateau yooyu am na fu ñu jugee bu dee rajo wuñu leen sa fa ñu jugee amuñu droit am numéro Sénégal te nag loolu gëstu moom moo ñu koy wan te am na lu ñu ci jot def moo tax ñu ne dinañ leeral gouvernement bi génne liste bi rek doyul
déedéet am na yeneen leeral yu war a am. am na yeneen parce que boo xoolee ñun si CONAPET bi charte bi ñu teg ne lii la ñu bëgg liggéey pour que ñu am napp gu sax dàkk ci charte boobu am en dehors de publication sax duñ tuddoon mais dañu wax dañu war a auditer. flotte de pêche industrielle ak yéen pirogue de pêche artisanale yéen tamit parce que loolu la ñuy laajte ñun li ñu bind c'est da très ngeen clair. bëri macha allah kenn xamul lan ngeen di utiliser léeg-léeg même ci wàllu pêche bi et puis nu ngeen di nappe aussi xaw na léeg-léeg bëri ci lu ñuy wax. mais xam nga kuy wax ne dama bëgg pêche durable du ne yow da ngay aar sa bopp di tilimal keneen boo demee si ñetteelu pàcc bi nekk si charte pour une pêche durable dañu bind ne war nañ auditer flotte de pêche industrielle ak le parc piroguier artisanal. Parce que gaal yi bëri na tamit de. gaal yi bëri na. fu mu toll sax 10 000 xaw ma 15 000. non nous sommes à 22 000. 22 000 li nga xam gaal ne moom la état mujjee wax ne mooy chiffre yi fi xam nga nekk. 22 000 gaal bëri na de. 22 000 gaal bëri na mais bu ñu fàtte ne dañu wax ne sécurité alimentaire u sénégalais yi gaal yooyu ñoo leen koy jox. bato yi dundaluñu sénégalais yi sécurité alimentaire lan ya booy sax léegi nit ñi mën nañ koo jënd. léegi nag loolu nag yi jën yu mag. loolu nag mooy soloy pêche durable bi ñuy wax. xam nga bu pêche durable ñu bëgg ñu sos ñun askanu napp ne bokk ngeen si garab yu war a yor sécurité alimentaire u Sénégal te jën amatul yenn matuwaay la ñu war a jël kon ba jën amati léegi nag matuwaay yooyu ñu war a jël ginnaaw ñu publier listing bi yemu si dañu war a auditer le parc piroguier loolu moom il faut que état jàpp ne ñoom ils se sont engagés muy état bi fi nekk tey président Diomaye nekk président bi waa coalition bi jiite que avant ñuy egg si élection yi ñun au niveau de la CONAPET dañu woowoon tous les candidats yi conseil constitutionnel reconnaître ne ñëw leen ñu waxtaan engagé wu sur une charte pour une pêche durable. ministre bi tey jiite napp gi bi ñu waree def loolu moom si ñi àndoon si délégation bi ñëwoon si coalition boobu xaatim. li ñu coalition Diomaye président muy coalition Diomaye président donc il s'était engagé à ce que ñu def lii ñun nag c'est suñu départ ba tey wax nañ leen nous sommes prêts à vous accompagner pour ngeen mën a def. mais am na lu Aliou mu wax léegi gaal yi bëri na xam nga 22 000 gaal bëri na yàq gi tamit am na foofu ndax léeg-léeg mbaal yi ñuy utiliser te ñu aaye ko waaye terewul gars yi bu ñëwee ba digg géej sànni mbaal yooyu muy jëlaale jën yu sew yi indi ko te duñ ko jariñoo yàq géej gi. xam nga dafa am wàllu woo xam ne nit ñi ñu ngi koy faral di wax gaal yi dañuy napp dañuy jàpp jën bu sew. Sénégal dafa am législation bu ñu tuddee la loi 2015-018 portant code de la pêche maritime loi boobu dafa wax taayu jën bi ñu war a jàpp. mais léeg-léeg xam nañ ni duñ ko respecté loolu sax indi woon na ay coow ci tefes gi. léeg-léeg ay pêcheurs jàppante loolu tamit xam nga gis nañ ko fi. ay pêcheurs waruñu jàppante état du Sénégal moom mi ngi yoon moom mi ñu dénk napp gi moom mooy jël ay agents yam dénk leen ne leen yéen la ñu sas pour ngeen wéyal yoon bi li mu bind. lan moo leen tere wéyal yoon man mool laa dama jàpp jën bu sew agent bi ma fekk sa dëkk ba na ma jàpp amende bi 50 000 la na ko bind su may mbokk fay boo mu mënul fay nañ ma yóbbu si yoon donc loolu mooy application stricte de la loi en vigueur ñun mool yi demandé wuñu état du Sénégal wala ministère bi wala ay ndawam ne leen bu leen appliquer la loi qu'est-ce qui les empêche d'appliquer la loi. léegi lu ma lay laaj lan moo tax ci 22 000 yooyu mënoo leen organiser wu xool ndax mun ngeen am peut-être avec l'État du Sénégal appui bi ngeen am ay bateau comme tout le monde peut-être ngeen regroupé wu. xam nga loolu su ko defee ngeen am pêche boo xamante ni xëy na day wàññeeku ci wàllu coono. liggéey dafa am dañ leen xaajale ñaari technique de pêche État du Sénégal moo naan gaal gu mel nii mooy pêche industrielle gaal gu mel nii mooy pêche artisanale ñun est-ce que État du Sénégal mettre na en place au niveau des sites yëpp de Saint-Louis à Casamance fu bateau mën a teer est-ce que ñun ñëpp dañuy bàyyi suñu gaal yi yor ay bateau te ñu xam bateau yi ñenn si ñoom impact négatif bi ñu am si écosystème bi. ah mais ngeen respecté ko. non dañu warul yaatal loolu on doit limiter gis nga lu ñu war a limiter bu ñu xiirtal mool yi parce que am na ministre bu ñu fi mas a jaar am sax organisation yu ànd ak ñoom naan que dañuy wax mool yi nañ leen dajale par dëkk di leen jëndal par ay bateau ce sont des choses illusoires mënul nekk te jëmalewul napp gi kanam napp gi li koy jëmale kanam mooy dogal yi ñu war a jël ba napp gi baax naka état jël bu ko état jëlee recherche bi ñu doole leen ba ñu mën a saytu suñu géej gi ñaata moo fi nekk si jën ak buñ ko waree napp mool looco boobu ñuy wax ñaata la si war a napp te du yàq dara. ci napp bi déjà yéen ci wàllu
estimation capture yi ñaata la lu ngeen di débarquer. bon li ñu mujjee wax ci état du Sénégal on a parlé entre mi ngi nekk diggante 400 ba 500 000 donc ça n'a pas bougé li leeralul nag li 400 500 000 tonnes. waaw par bés. par an. par an 400 000 500 à 500 000 tonnes. lan mooy des ci réew mi parce que léegi dañ koy génnee aussi. non li ëpp ci réew mi lay des. li ëpp ci réew mi lay des mais ñun dañu wax ci biir charte boobu. ne leen est-ce que loolu doy na pour dundal nit ñi ci jën. non doy na pour dundal nit ñi ci jën. mais boo demee ci marché yi léeg-léeg nit ñi dañu am problème même pour gis. waaw xam nga lan moo tax gis nga moo tax charte boobu ma lay wax. dañ ci am benn point bu ñu wax ne dañu war a nationaliser ñaari espèce u jën wala ñett lu mel ni jay lu mel ni yabooy boobu ngay wax. lu mel ni jay nga xam ne moom la nit di dundee ak lu mel ni këba et malose boo demee ci région de l'intérieur yi ay Fatick Ziguinchor loolu mooy seen aliment de base en matière de poisson. lan moo tax ñun mënuñu am peut-être yeneen nga nekk Sénégal côte poissonneuse parce que yaboy bi ngay gis la plupart des populations loolu la ñuy lekk. mais yaboy bi gisatoo ko da nga naan moom nga daan gis da nga gisate yaboy ni ñu ko daan gisee yaboy amatoo. ban jën moo ëpp fi ñu toll nii ci marché bi si débarquement yi ba tey yabooy moo ëpp mais ni yabooy xam nga yow yabooy da boo demaan fii si tefes gi yabooy daawuñu la ko jaay si tefes kuy dem marché moo ko daan jënd mais kuy dem tefes dañ la koy may ñun amatuñu yabooy bu ñu mayee bu ñu amatul yabooy bu ñu mayee nag il faut état du Sénégal jël ay mesures yabooy boobu dañ koy jël ay ñu dëkkul Sénégal yëpp ka si ay conteneurs yóbbu ko jaay ko bitim réew te nañ koy jaay bu ñu demee fa dañ koy. mais même temps usine de pêche yooyu itam nee nañ loolu bokk na ci luy wàññi en tout cas poisson yu nu mu tudd jën yooyu par exemple la farine de poisson bi ñu am ci réew mi. usine de farine de production de farine de poisson. loolu yëpp ay forme yàq la farine de poisson dañuy defar farine pour dem dundali ay mala ñun fii yabooy bi nit ñi ñoo koy dundee. farine de poisson du amul aliment de base au Sénégal bu ñuy teg bu ñu la nee base bi am na farine de poisson le Sénégalais ne mange pas de farine de poisson lan la ñuy doyee suñu jën di ko def ay farine pour dem dundali ay mala ay mbaam xuux ay muus ak xaj te ay nit a koy lekk fii loolu du yëfi nit yëf caaxaan la. léegi bu fekkente ni Union européenne dañoo war a xool Sénégal dafa war a xool contrat bi mu signé ak moom ba noppi bu fekkee dàq nañ leen. misaal la rek wala boog hypothèse bu ñu leen dàqoon nguur gu bees gi dakkal contrat ak Union européenne bëgg fi indi yeneen bateau yu jóge ay Russie ak Poutine misaal ba tey est-ce que loolu tam yéen di ngeen ko nangu. en 1989 92 si jamonoy nguuru Ablaye Wade ma sonn nañ leen fi dugal xeexoon nañoo ak ñoom ba ñu génne leen. Russie waaw ku leen fi dugalaat it ñu xeex ak ñoom on l'acceptera pas au Sénégal. dañu war a joxe licence yi si ñun si pàcc bi ñu leen jox charte bi première pàcc bi dañu wax ne nañu joxe licence yi ñu basé que sur le potentiel exploitable. ñaata nga jàpp ni war nañ nekk ci dëkk bi di napp. du ñun ñoo koy wax. par exemple recherche bi moo ko war a wax. ah mais commencé ngeen ko normalement bu fekkee ni da ngeen bëgg a dialoguer ak nguur gi def ay proposition loolu war ngeen ko am. non li ñuy njëkk wax nguur gi mooy na basé wu si ce que la recherche dit xam nga recherche bi chaque at dafay génne jën yu nekk fii yëpp. benn bu nekk mu ne la bii c'est exploité moyennement surexploité pleinement exploité arrêté bu si kenn nappati boroom xam-xam moo ko wax dafa jàng pour xam ka kooku bu demee gëstu ji ñëw ne yaboy bi c'est surexploité Sénégal ñu yóbbu licence de pêche ci ministère bi ministère signé licence boobu est-ce que bàyyi na xel boroom xam-xam bi loolu la ñu wax bu kenn joxeeti benn licence de pêche boo xam ne dafa tegu ci ay produit bu ñu wax ne dafa surexploité wala pleinement exploité. lu tax Mauritanie li muy def Sénégal mënu ko def Mauritanie moom du caaxaanee géejam. da ko awale yoon. xam nga repos biologique ak yeneen lu tax Sénégal mënut a def loola. lenn li volonté politique la Mauritanie boobu nga wax dama lay jox juste benn exemple Sénégal li ñu am problème tey ba ñu publier démb avis joxe listing bi warul woon nekk lu nëbbatu transparence état bi bees dafa ne dafay changer doxalin. liñ koy ñaan première chose mooy transparence ci pêche bi te gis nga transparence boobu je vous dis que en 2016 le président Macky Sall avait pris l'engagement ne Sénégal dina dugg ci benn organisation bu ñuy wax FITI Fisheries International Transparency Initiative FITI boobu boo fa nekkee da ngay publier sa nappin publier bateau yi nga am publier ñaata nga ci gagné publier xaaj bi fan la. mais bala ngaa publier nga xam ñaata la parce que bateau yi bu ñu demee biir géej di napp
est rarement le service yi nga xam ne ñoom lañ dénk saytu gi di ñëw foofu xool lu gars yi di napp ak lu ñu dul napp. bateau yëpp. surveillance bi dafa des. bateau yi ils ont obligation ñoom ñëpp nag laa wax ils ont obligation de déclaration de capture. waaw mais bu ñu naxee nguur gi nax Sénégal lu ci nit mën. Sénégalais yi nag kon tey ñi jiite réew mi. ana service yi war a dem ci géej ga. waaw fekk fa bateau yi xool lu ñuy def. moo tax seen ñi jël réew mi tey. ñoom ñoo war a fexe ba relever ce défi. gis nga la Mauritanie tu n'as pas besoin nga dem Mauritanie pour xam lu fa am boo duggee seen site gouvernemental pêche lépp loo bëgg ci pêche xam nga ko. te ñun Sénégalais yi ñun ñoo demoon Mauritanie jàngal leen géej. mais yéen déjà bi ngeen demee di napp foofu amoon ngeen ñenn ci ñoom amoon nañ problème parce que ñu bëri bëggul ñoon dem débarquer ñu xool visiter lan ngeen capturer. mais Sénégalais yi nañu jàngal loolu. l'État du Sénégal moom la ñu wax ne yow la ñu dénk réew mi lii yow yaa war a veiller à cela gis nga état li mu war a veiller bu bëggee daw ay responsabilités tamit dina ko rattraper xam nga tey man en tant que mool bu ma nee du ma fay suma permis de pêche. may teer si tefes agent service des pêches nekk fa xam ñaata gaal fi nekk fayuma xam na que laajuma ko pourquoi léegi ñu nekk pêche industrielle benn bateau sañ ta bañ a fay licence am. problème mu Sénégal nag mooy gouvernance transparence corruption. il faut nag ñu jóge si loolu. il faut ñu leeral wàññi corruption appliquer les lois et règlements en vigueur tant qu'on n'aura pas appliqué les règlements et lois en vigueur pêche bi du tirer économie sénégalaise duñ ko bëggee. la pêche dafa war a tirer l'économie sénégalaise ba pare supporter sécurité alimentaire yenn nit ñi parce que suñu plan national c'est le ceebu jën sénégalais bu toog une semaine lekkul ceebu jën doo ko gis Sénégal yi nii. moo lii ba léegi ñu ngi jël géej gi pour wutali dem Europe wala jot ngeen def ay sensibilisation wàññi yéen nii. non buñ ko tuddee mool yi nañ daan sénégalais yi. ñu ngi jël waaw peut-être spécificité boobu. mool moo leen di yóbbu parce que moo lay dawal gaal ga mais souvent ñi ëpp sa gaal ga ñeneen lañ seetlu nañ ne nga am na benn tendance bu am si année bii ñu génn que mool yi bëri nañ ci lan moo tax y a un désespoir yaakaar bu tas géej gi bu dee da ngay dem daan ut di am loo dundale sa njaboot am loo jaay am loo dindali yeneen sénégalais nga dem ba yow li nga daan dund sénégalais jeex amatoo 22000 gaal tamit même bu géej gi normaloon licence yi normal 22000 gaal bu ñu dee soobandoo ci géej gi di napp itam nit ñi nappkat li ñuy am du bëri tamit sëñ bi. aménagement lu leen ko tere ñu def ko le Sénégal doit aller vers des plans d'aménagement am na yu ñu jot a def lu mel ni aménagement sur lu mel ni poulpe maanaam ñoom ay jën tubaab la ñu aménagé mais jën yi Sénégal yi du dund yabooy kenn aménagé wu ko ba tey Mauritanie am na plan d'aménagement sardinelle. tàllaar de moom amatu fi. tàllaar sax du suñu jën dañ koy jaay bitim réew mais jën yi ñuy dundee nañ ne sardinelle am na plan d'aménagement Etmalose muy këba nañ ko utal plan d'aménagement. këba amatul de am na ba tey dañ ko aménagé wul. est-ce que yéen pare ngeen déjà respecté loolu. non du gis nga du ñun ñooy pare pour respecter ko. état moom moo naan lii mooy yoon xam nga dama lay jox benn exemple vignette oto. am nga oto. ñi yor oto dañ daan fay vignette. chauffeur yi bi ñuy làq-làqoo lu nekk ñu fay dugg di lijjanti vignette bi pour ñu bañ a fay. lan la état def dafa jël vignette bi dugal ko ci prix carburant ban borom oto moo fayatul vignette bëgg bañ ñëpp a ngi fay. c'est obligé. qu'est-ce qui les empêche d'appliquer cette même mesure partout au Sénégal dafa am yoo xam ne état moom mooy xam ne man la ñu dénk man duñ ma dénk pêche man may ne damay am lu ma ku may teniral état d'âme wala ma am ku may moytu wala ma am ku ma ragal ba du ma appliquer les lois il faut qu'on applique les lois en vigueur ñu dooter la recherche d'assez de moyens pour que ñu mën am recherche la surveillance aussi ñu surveiller suñu géej yi ba bateau pirate yi fi daan dugg di def pêche yeneen ñu dakkal leen bu paree nag ñu doog a wax ci gaal. xanaa surveiller géej war naa gën a mën a yomb ak xarale yi xanaa léegi. xarale yaa ngi dafa mel dañu ci xaw a tardé. donc dama lay jox benn exemple xarale yaa ngi fi mais bateau Sénégal boo doon tem tey si fi ñi xam ne fa la ñuy saytoo bateau yu ñuy jàpp ñi ëpp si ñoom dañu fay seen balise maanaam tey foo nekk si géej dañ la war a gis. lu tax ñuy fay seen balise. xëy na lu ñuy def moo normal. moo normalul mais fay balise am na lu si yoon wax dañ la koy teg boo fayee sa balise yaa ngi bëgg dugg fuñ la tere am na lu la yoon. est-ce que loolu bu amee yéen a ngi koy signaler peut-être les autorités parce que léeg-léeg aussi day am ay incidents en haute mer yéen ak bateau yooyu bu ngeen. ñun pas interpeller mais dem léeg-léeg dañ leen di song aussi. waaw ñun incidents yi la ñu mën a signaler. mais suivi bateau bi état du Sénégal moom moo yor plateforme bi mën a suivre tous les bateaux ñun am nañ nag suñuy xarala yoo xam ne ñu ngi xool bateau yi kon ku fay sa AIS fay sa système bi ñu lay gisee sa VMS ñu ngi lay gis. jërëjëf Ablaye Ndiaye jërëjëf Alimou jërëjëf Soxna Naata.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie,